am na benn document bu ñu tënk jébbal ko xalif général des mourides di sàkku ne ku ne na nga màggalee sa kër ñu ne jox nañ ko ñi nga xam ne ñoo di comité d'organisation bi sëriñ bi jox na ko comité d'organisation bi te ñu ne ñoom ñëw nañ sa waxtaan ak yéen mu mel ni bi ñu ñëwee yéen am na comité d'organisation ñu fa rencontré ndax yeggee woon nañ leen loolu wala lan lañ wax yéen ak naka nga gisee këyit document boobu ñoom ñu di ay chercheurs tënk jébbal ko xalif général des mourides en tant que ku yor kàddu gi. waaw jërëjëf ñu ngi lay nuyu di nuyu mbooleem mbokk ñu déglu yëpp di leen jaajëfal. document bi ni mu demee ñoom ay bokk taalibe lañu. ñoom ñoo ko def ci seen coobare bopp. bi ñu ko defee ba noppi nag ñu ñëw jébbal ko sëriñ bi. xam naa aussi bañ fi jógee jaar nañ fekk bés bu amoon na réunion comité d'organisation. ñu jaar fa gaaral leen ko. man yónnee nañ ma ko. am na aussi yeneen kilifa yoo xam ne jox nañ leen ko ci dëkk bi. bon mu document bi li fi nekk. dañoo wax rek ñaari façon magal yi nga xam ne moo war a mën a nekk. benn bi mooy kenn ku nekk toogee si kër loolu wax nañ ci lu bëree bëri. benn bi aussi nit ñi bu fekkente ne bi aussi am nañ ndigalul màggal si naka la ñuy màggalee loolu moo nekk ci document bi. bon mais ñu jékki-jékki ba démb presse bi am fuite bu ci am. nga xam ne ñoom parti bi ñu traité rek mooy parti bi nga xam ne mooy wane ne nit ñi nañ toog seen kër màggali fa ak argument yi nga xamante ne bi aussi mooy firndeel loolu. bi loolu amee nag ñu bare woo nañ ñu. moo tax même tey jii ñu ciy def leeral bii. li nga xam ne mooy fi la comité d'organisation moo di alxames le 6. Serigne Bass daf ñoo dajale. ne sëñ bi joxe ndigal nañ waajal màggal gi. ñun ñëpp ña nga fa woon. dëgg la mboolem président commission yi ak mboolem comité bi yëpp. man keroog dafa dajee ak ñuy denc Moustapha Sonong. waaye ba ma jógee ci armée yëpp foofee laa jawale ci takkusaan nga. dëgg la kon nag loolu am na ban ci loo xam ne presse bi relayé woon na ko. bon ba tey nag ñun ci boobu dynamique la ñu nekk. moom ndigal bi ñu jot mooy waajal màggal gi màggale ko Touba. mboolem commission yi ñi ngi waaj. di defar seen i plan d'action. commission santé bi mi ngi liggéey bu rëy di ko waajal ci wàllu sensibilisation ak naka la ñuy teertoo gan yi. ñun ñi aussi ñu ànd ko ak ñoom fas yéene def liggéey boo xam liggéey bu am solo boo xam ne tënk nañ ko ba lépp mi ngi ci ay këyit. kon loolu mooy tolluwaay comité d'organisation digal bi ñu daal moo di waajal màggal gi. màggale ko Touba. bu gan ñi ñëwee nag. ñu jël matuwaay yi nga xam ne moom la ñu war a jël. ba sunu boroom suturaal ñu ba jàmm am. ñun nag amul benn rapport. wala benn bataaxal. wala genn kaddu boo xam ne tënk nañu pour kaddu xalifa général des mourides. te taalib yëpp aussi ñoom itam foofu la ñu nekk. kon ñi ngi waaj di déglu sëriñ bi. loolu moom mooy li nga xamante ne bii mooy di nekk. jërëjëf sëriñ bi kon fi mu nekk nii rapport boobu li leerul woon nit ñi mooy ñaari mbir moo ci am dañoo wax ñaari proposition nekk benn bi mën nañ bu nekkee ne ñëw nañu nit ñi ñëw nañ nii la ñu war a def bu nekkee ne sax dañu am na it war a mën nañ am na ñoo xam ne war nañ mën a toog seen kër yi mu mel ni kon presse bi biñ ne nañu toog seen kër màggal rek la ñu traité mais ci document bi am na leneen loo xamante ne wax nañ ko que ni nit ñi mën nañ ñëw waaye ñu respecté geste barrière yi. waaw xam nga rapport bi mënu ma ci sori parce que rapport bi man bindu ma ko commandité wu ma ko. moo tax aussi bëgguma dugg ci ay détails te ma ko jox nañ ma ko nag ma leer ko. mais ñoom ñoo ko def ñoom ñoo ko war a leeral. moo tax vraiment du ma ci solo trop. man daal li nga xam ne sañ naa ci wax. te ñun foofu la ñu nekk. moo di ne jël nañu ndigalu waajal màggal gi màggale ko Touba. dëgg la loolu moo sabab CDD bi. moo sabab CRD bi. mboolem commission yi ñu ngi waaj na nga xam ne noonu nii la ñu daan waaje. nag di bàyyi xel ci contexte bi nga xam ne. moom la ñuy dund actuellement. merci. te loolu. jumtukaay yi nga xam ne moom la ñu war a jël. ak sensibilisation bi nga xam ne moom la ñu war a wax ak nit ñi. ak nag ñaan yi nga xam ne aussi sëriñ mi ngi koy ñaan. loolu moom ci suñu côté. dara du ci manqué te boo xamante ne ni Magal Darou Khoudoss jàll na di ngeen gis campagne de communication nga xamante
waajal nañ ko te bu soobee yàlla danañ ko def te Sénégal képp danañ ci jot. mu mel ni que kon daal jàpp nañu ne niñ ko doon waajalee lañ koy waajal commission yi lim doon def at yi weesu yëpp ñu ngi koy def te amul benn retard. amul benn retard commission yi ñu ngi liggéey normalement ñoom ñëpp rek dañoo adapté wu ci li nga xamante ne bii mooy li am. boo jëlee ci loolu tey mën naa la jox exemple. colloque bi nga xam ne daan nañu ko def. muy colloque international sur le civisme. ren jii dëpp ak 4e édition bi. ren jii lépp ci xarala yu bees lañ koy jaarale. du am ay ndaje du am assemblée. loolu danañ ko def par exemple aussi bu ñu waxee aussi man commission bi ma jiite. mboolem conférence yi. amul benn conférence boo xam ne dana am mbooloo moo xam ne dana ko assister. conférence yëpp dañ ko jaarale ci télévision yi jaarale ko ci xarala. ñu ngi pare ay programme yoo xamante ne bi aussi télévision boo xam ne bépp boo xam ne bëgg ngaa tasaare njàngaleb sëriñ bi. boo dikkee borom xam-xam ñu ngi toog da nga mën a enregistrer plateau yoo bëgg ak nombre boo ci mën di bëgg. di ko jàllale. nga xam ne kon day mel ne. boo jëlee rek volet culturel bi. programme bi du am dara loo xam ne manqué na ci. dañ ko yokk sax. waaye ndaje yi ñu daan def nag mbooloo yi dajaloo ci biir conférence yi loolee dañ koy bàyyi. même caravane bi ngeen daan def. tey jii ñi ngi élaboré loo xamante ni moom moo ko nar a remplacer. loo xam ne njàngale ma ca daa am danañ ko ci am. te raj-raj du ànd ak moom pour waxal ne la dañu adapté wu. dañu adapté wu ci loolu. léegi nag la des nag moo di ne wut nag ay jumtukaay yoo xam ne jumtukaay lay doon ay masques yoo xam ne masque du jeex la nga xam ne képp ku dugg dëkk bi da nga yor masque. dèjà loolu sëñ bi joxe na ndigal ba foog naa mbokk taalibe yi ñu ngi koy respecté. gel hydroalcoolique yi également mu doy sëkk. thermoflash également mu doy sëkk. dem nañ ba xalaat installé ay cabine ci yenn barabu ziar yi nga xam ne balaa kenn dugg da nga jaar ci cabine bu désinfecté la nga jàll. donc loolu mais yooyu yëpp c'est tout un programme boo xamante ne bii. maanaam stratégie la boo xam ne danañu daje ak taskati xibaar yi. gaaral leen ko. yan matuwaay lañ ko nar a jël. su boobaa di ngeen xam ne en toute responsabilité xam nañ li nga xam ne moo xew ci àdduna si xam nañ aussi fi àdduna si toll. te fas nañ ci yéenee bàyyi xel. waaye nag ndigal li sëriñ la joxe moom. soob yàlla fa sëñ ko yéene jëfe ba kër gi dëgg leneen. mu mel ni xàcc bu ne wërsëguwaay ndax lii nga fi wax nii ay organisation bii ñu génne ak méthode ndax nekkul ne sax man jàpp naa ne mu gën li doon am avant màggal yi nii ngeen waxee ñu war a amalee conférence yi ak télévision yi ak colloque yi ndax jàppul ne lii dafa da ngeen cee jaare sax gën a ñoŋal li nga xam moo di préparatif ak màggal bi. mais bien sûr xam nga tawat ji. man nga koo jàppee jamono ju xat. mais aussi mën na ko jàppee opportunité. pour en tout cas changer méthode. ñun loolu expérimenté nañ ko bu dee man rek ci léegi xam ne def nañ ko. conférence yëpp nañ ko def mais li nga xam ne amoon nañ ko ci audience moo foofu li nga xam daan nañ ko am. te coono yi moo gën a néew. tey jii bu àggee ci colloque bi. dana am ñoo xam ne dañuy nekk Gambie ñi nekk Mali ñi nekk Arabie Saoudite ñi nekk France ñi nekk Belgique ñi nekk États-Unis ñi nekk Sénégal. kenn ku ne intervention ba nga doon def ci panel yi nga xamante ne programme nañ ko. lépp danañ ko def. télévision yi ñëw jël ko en direct. jàllale ko ci langue yu bari. sur internet également jël ko en direct. donc loolu dafay am solo. et puis nit ñi dañuy am dal dañuy toog di ko mën di def teewlu. ba pare li ci ëpp solo moo di également autorité bi nga xam ne magal gi présenté na ko pour tawat bi. moo di occasion la. ngir sensibilisation bi kilifa yi ni ñu ko duggal ñu dugg ci. ba nga xam ne population bi ci boppam nag danañu xam ne que lii du ay caaxaan ba nañ war a moytoo danañ ko moytoo parce que bu ñu demee ba suñu joxe ndigal daal de képp ku taalibe bi na nga takk masque. bu ñu demee ba nar a jël ay caméra dem ci ay kilifa yu def ay sensibilisation. loo xam ne kenn mosoon a xalaat ne war naa mën a nekk. moo tax ma ne la opportunité la pour que ñu gën a mën a xeex jàngoro ci. loolu am na ci moo tax effectivement li nga wax dëgg la li am solo nag moo di ne nañu xam fi jamono ji toll ñu nekk ay responsable bàyyi waale loolu xel waaye nag sunu jaamu yàlla ak sunu sant yàlla ci ni ñu ko sëriñ bi diggale loolu góoma ne dara dana ko mën a yàq te beneen point bi moo di ne Touba dafa am yoo xam ne amoon na ko ci jàngoro ji ñun ñaa ngi doon julli mu jëlee foofu rek ñu ñëw Dakar ñu tëj jàkk yëpp mais tey jii boo xoolee jàngoro gi na mu développé Dakar mais développé noonu Touba. dëgg la. kon en terme de stratégie. xam ne moom la sëriñ bi tëraloon moo gën a efficace la nga xam ne moo xewoon Dakar.
ba ci dem ñu ngi defarlu benn diagramme gis nañu ne depuis le mois de mai jàngoro ji day wàcc. mois de mars ci la commencé. mois d'avril mu yéeg mois de mai ñun à Touba ci la àggoon ci pic. mais depuis lors chaque mois day wàcc. ci mois d'août bi ñu ngi woon ci 44 cas. maanaam ci cas yu bees yi nga xam ne moom lañ doon am. nga xam ne kon stratégie bi nga xam ne moo amoon Touba tey jii par rapport ak stratégie nga xam ne moo amoon feneen ci Sénégal. bu ko dee évaluer en termes d'efficacité. da ngay xam ne li xewoon Touba mu gën a efficace sax xewoon feneen. tout à fait parce que résultat bi moo ngi tàggale. donc loolu aussi foog naa ne même engagement boobu buñ ko amee boo def ak ñaar. suñu borom mën nañoo dimbali suñu borom mën nañoo sutura. sëriñ bi diagramme boobu sax laa doon dellusiwaat parce que am na ñu ma ci liggéeyal ak ci sa éléments yi ñoom Moustapha. mais tey nit ñi bëgg nañ xam exactement nañoo xam ne communication bi ak ñi yor màggal gi tooguñu rek di xoole par rapport ak évolution maladie bi diagramme boobu am na lu ngeen ci def xool ni maladie bi évoluer ndax loolu bu nekkee noppi na wala am na lan ngeen ci mën a pour ñu xam ne am na dalal seen xel que ni feebar bi am na nu mu fi delloo ginnaaw te loolu ay études yu ngeen def mu wane ko la. mais bien sûr xam nga comité d'organisation bi. ay xam-xam dafa ne. donc duñu am complexe wala ñu lépp ñu ngi suñu biir. li firnde li moo di ñun bi ñu dikkee. ci la ñu njëkk a xam lan mooy étude d'impact ci wàllu cérémonie religieuse. dafa impact économique du mag. chiffre magal gi naka la toll loolu kenn mu saxlaat ne war naa mën a nekk. loolu bu ñu ko di fàtte liggéey bu rëy la. dëgg la yemuñ ca loola de parce que magal gi di wàllu koom-koom mais dañoo def également impact religieux du magal. def également impact social du magal. donc étude yu mel noonu jot nañ ko fay def. ñu révolutionné naka la ñuy organiser également bi su biir. wàllu ñu fekk teew mbooleem ñëpp ñëw ñëpp takk ay casque loolu bu si am ci benn bisu diine ci biir Sénégal. ku ko def Touba nga ko gis. donc plus yeneen révolution yoo xam ne vraiment def nañ ko en terme disons de communication en terme de gestion de la presse. loolu aussi moo tax ba ñun bii di amee dañoo def suñu bopp suñu étude ci bopp. donc lu ñu bàyyi rek ñu ngi ay chiffres wax loolu lañ bëgg a wax fekk loolu fépp ak réalité bi. moo tax nit ñi dañ ko jël weer. chaque mois lan mooy contamination bi dañ ko xam ne moo am fépp tam. en réalité. daanaka ceeb boobu am na 15. alors sëñ bi réseau bi mooy kii déplacé wul tuuti rek. boole.